dafa kàbbaar ci ndox bato nasaraan sa fëx ñu ne tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu del see la tong ñu ne woon ci wetam Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan sa tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu way yoon na nam gisagun cim kemam taxasal dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleeg mbërëm bu nu peesee nga xam ndeki daani bañam du ko toogoon këram ku ko di nga torox mani ku ko di nga torox ku ko di nga torox mani ku ko di nga torox ku ko di nga torox ku ko di nga torox ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ñëpp mel comme ñu tëx ku ne daag kobru xam ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënëm mën a noppee fi war la da mbër wax jandar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam fu fi lëg maccatol cooye def ab dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñun ak yéen alhazar fu mu toogee na jóg taxaw ñu koy seen salaamun aleykum naltaqi ñun ak yéen alhazar fu mu toogee na jóg taxaw ñu koy seen multaqa soharaaye ki koy ñëwal ne ndax yéen ku ne xam-xam ne alhazar waxu may neen multaqa soharaaye ki koy ñëwal ne ndax yéen ku ne xam-xam ne alhazar waxu may neen ku di woykat mbaa bëgg a woy wala ngay jiim dikkal rek yow taxaw te déglu nu ñuy jiim ku di woykat mbaa bëgg a woy wala ngay jiim dikkaleen rek taxaw te déglu nu ñuy jiim ku ci am gan dalal ko ngal la ganu ren neexaay ba mën naa tax déwén du dem feneen ku ci am gan dalal ko kat ngal la ganu ren neexaay ba mën naa tax déwén du dem feneen bilisaanil azhari lay waxe ahlan bikum